seen noppu biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dakk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwé la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex. Zarko ngi noonu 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 toj na glace gi toj na glace gi Zarko ngi noonu Zarko ñëw na ku teelu taxaw nga am place ay Zarko day lamb bàyyi ko day lamb Zar nag kaay ma wax leen xàmmeewul Janj ak Joor de Zarko nii la mos a mel mos ta xam Janj ak Joor Zarko mos ta xam Janj ak Joor ay Zarko jëkk mu dem Maroc préparé xàmmeewul Janj ak Joor Zarko yow yaa tax demaguma yow laa xoolal nii. Fils de Balla Fils de Balla ah da ngay dugg oto bi waaw doo ñu may ñaari baat balaa ngay dugg wàccal mu wàccee verre bi Zarko wàccal verre bi non non bàyyi ko mu wàccee verre bi moom dina wàccee verre moytul day képp saa moytul Zarko wàccal verre bi rek wàccal verre bi rek balaa ngay arrière ala jëlal ndox bi jëlal ndox jibi mi yàgg naa ak moom jibi sam ay jibi sam wul wul jibi gaa wul jibi ay mi ngi nii Zar def na Zar ngi jox gaay gi takk Zarko Zar wàccal verre bi rek verre bi 2 minutes Zarko wàccal verre bi rek Zarko 2 minutes rek Zarko taxawloo Zarko ngi noonu Zarko ngi noonu neen day dugal oto bi balaa muy ubbi ñu jël 2 minutes rek grand moto yi duñ dugg de garaawul. noo def
mais Zarko da nga ñax lan moo xew lan la muy problème bi Gris Bordeaux ngay bëre le 3e tigre de Fass ki nga xamante ni ku mës a bëree duma na la Zarko wuyu Zarko wuyu ma grave Zarko doo wax yàlla ñu yàlla dolli sutura. ni nga xeex Gris Bordeaux ni ngay indi booy rungaas bi ngay indi booy ñeme nga ko indi Gris Bordeaux Gris Bordeaux je te remercie grand. lu tax nga koy remercier kon da laa dugal ci VIP dañoo am xew am bés ñoom. ñoom waa Fass VIP yëpp wax ma la waa Fass de Gris moom dama koy remercier ak fukki loxo ak juróom. kon da nga jàpp ni fëgg nga buntu VIP yi Gris Bordeaux mu laa teel man may jëlee roi beeg empereur bi yëpp teg fii nga xam ne. déet waay may ma loolu yow. laa ilaaha illallaah cey Zarko grand say boy bi mooy daw ñi ci duggoon rek ñooy dugg kenn du ci dugg ba tey bàyyi waa jibi wuyul Zarko jibi waaw nañ ñu tëjal ñu dugg ñun ba pare grand ñun jeex non kii duggul de kooku ñoo ñëpp kenn dugg si yoon bi dégg naa dafa bloqué woon lu ko bloqué dof bay ñëw yow doo xool Zarko ni nga ñëwee fii dof bi moo ñëw. Gris Bordeaux bu nee la boo taxawee mu duma la loo koy wax waaye yow doo xool lu ngay wax man góor di dama duma yow Gris Bordeaux man damay kuy góor di duma xool nga ma samay bët gis nga kuy góor di duma sama kanam. kon yow Gris Bordeaux moom am na problème jiil na arbitre ne prix yéen ñëpp sama kër ngeen di ñëwaat après combat bi yéen ñëpp sama kër ngeen di ñëwaat. vraiment lamb ju ñëwagul face to face kese ku nekk bëgg wane boppam nañu bàyyi yooyu ndeysaan nañu bàyyi gis nga policier yaa ngi noonu di wax ak kii pour mu reculer oto bi. c'est normal parce que lii nii mooy tax sécurité bi war a mun a jaar. ndeysaan xam nga instant bi kenn dootul sax wóolu. kenn dootul wóolu koo xamante ne mu ngi fi. kenn dootul wóolu koo xamante ne dafa ñëw pour liggéey si. kenn dootul wóolu koo xamante ne tey daf fi waroon ñëw pour ñibbi si ndax tamit fii li muy comment dirais-je li muy wét am na ay dëkkuwaay yoo xamante ne ay kër la. kon gis nga lii dara dal ko. waaw na mbër yi tamit di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy seen supporters yi. na mbër yi di waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy jegeñaale yi. de telle sorte que yii dañu ko war éviter ndax lii li mu mën a yàq bari na. lu ci ëpp ay imposteurs yi moo tax ñuy daw. ndax tamit du ñu bëgg jël seen i produits yu def ko ci journée yu demee nii. am ñoo xamante ne noo mel ni amat di doxalee noo xamante ni lu ñaaw la. waaw loolu daf leen reculer loo parce que fii kenn bëggul. jënd di jaayaat ngir perte déedéet ñoom ñëpp bu ñu defee loolu c'est parce que am na leen benn revenu boo xamante ne ñaan nañ ko ci yàlla kon na jeunes yi conscient waat bu baax na jeunes yi revenir waat encore sur terre na jeunes yi xam ni lii du dara kaf la fooreera comme ni ma ko waxee tout à l'heure bés bàyyi duudu bés mënatul mel ni bésu Modou Lo Ama Baldé man maay wax loolu toujours bés mënatul mel ne diggante Modou Lo ak Boy Niang bés bu ne xew na fii kon bés bi it day xewi la comme li naan lu fu mës a xewi na waaw te lu ñëw rek tey mën na doon koo defaat kon nanu koy rafetal ndax nettali bee tax c'est très important le am na solo mi ngi noonu ñi nga xamante ne ñooy bëggee Talfa ñoo ngi leen di gis ci commentaire yi waaye ñi nga xamante ne ñooy bëggee ki nga xamante ne moo di Pokola wane leen seen bopp yéen it ana ñi bëgg Zarko ñu wane seen bopp waaye ana ñi nga xamante ne tamit ñooy bëggee ki nga xamante ni moo di Gris Bordeaux mënta ñàkk mat lamb yi fi am tey dafa neex. mbaa xam nga ni ban moomu ci dàqal. laaj ma ko. ban moo la dàqal. xam nga moomu dàqal. ban combat. Talfa Pokola. non mais Talfa Pokola xam nga lamb gamer. lu bëri histoire la. lamb gamer la ñoom ñaar ñëpp ku si nekk da nga bëgg game sa morom. te ñi ngay àndal ku si nekk da nga bëgg game yow it sa supporter bo. te booy dañ ko teel a tàmbali. mais dañ ko teel a tàmbali dañ ko def ci fair play. vraiment lamb dafay ànd ak ay coow mais comme niñ ko defee ni tey vraiment nañ ñu ngi leen di woowaat ci fair play ñu def ko ci fair play nànk rek sama gars yi maa ngi gis talfa yi xam naa booy parcelles yi la ñoom dañoo bëri histoire vraiment Grand Médine dañoo bëri histoire waaye nag bokk nañ si ñu gën a fair play parcelle
vraiment ñoo ngi leen di ziar di leen ndokkeel Serigne Saliou Mbacké Fallou Samb Major Souley Sakho Badañang ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar Papi Ndiaye Major Fall encore une fois Fallou Samb Omar Kara yéen ñëpp ñu ngi leen di bëggee mbokk yi nga xamante ni ñoo ni bàyyi xel Khadim Diouf nee na Zarko Seul mi ngi noonu mbokk yi mbër yi léegi ñu ñëw ñi si des Zarko ñëwagul Gris Bordeaux ñëwagul Talfa dugg na mi ngi si biir Pokola dugg na mi ngi si biir mais teewul dinañ leen indil li nga xamante ni moo ni image yi bi ñuy dugg instant bi nga xamante ni ñoo ngi doon xeex arrivé mbër yi dinañ leen ko indil. waaw parce que boo xoolee ñi nga xamante ni ñoom ñooy topp Zarko ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy topp Gris Bordeaux bëgg nañu njëkk a gis ki nga xamante ni moom mooy seen mbër maanaam bu ñu ko xoolee tey dinañu xam ni kat diw mi jox na cër bés bi diw mi kat war na yokk lii wala boog diw mi kat war na wàññi lii ndax bés bu mu dëgmal xam nga bés la boo xamante ni ñoom ñaar ñëpp ku nekk am na ci loo xamante ni foofu la war a mën a yóbbu xam nga di nga dégg sax ñenn ñi naan la làmb grand contre petit la dëgg la grand contre petit la ci boo ko jëppee ci âge quoi mais it làmb la joo xamante ni ku ko perte say mbokk nan la fori la maa la ko wax parce que fi mu la war a après fi mu lay delloo si yow doo ko bëgg du doon lu la gënal kon gis nga lii daal journée la boo xamante ni diggante Zarko ak ki nga xamante ni moom mooy di Gris Bordeaux waa Fass pare nañ waa Mbao pare nañ waaye it waa Grand Yoff pare nañ démb jaar nañu Grand Yoff nga dégg xale yi mu ngi mel ne bésu démb bi moo nekkoon combat bi tellement que ñoom tamit def nañ sàjji nanu def benn say nekk ci ginnaaw seen mbër Zarko mais it waa Fass ñu ngi ci ginnaaw ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux ba ci waa Mbao kon daal nan leen xaar rek parce que sànq ñu ngi woote ñu noonu départ nañu xëy na fii waaye simili yu néew incha allah di nga gis arrivé Gris Bordeaux ak nga xamante ni moom moo di Zarko. mi ngi noonu am na solo maa ngi gis supporteru Bébé Jaxal xaw ma Baba Jaxal xaw ma Bébé Jaxal Papa Bari supporter mi gis ngeen ko noonu Aline Badara Thioy Aline Badara dafa mel ni Aline Badara bi dëkk Grand Yoff la kooku dafa mel ni Aline Badara Thioy la bi nga xamante ni sunu koñ la dëkk 3 koñ Aline ñu ngi lay ziar di la ndokkeel. Dudu gis nga ñoom ñi nga xamante ñoom ñooy internet yi ñoom it buñ ci amee gis-gis nan nu ko bind en commentaire parce que gis nga si am na si ñoo xamante ni aka ñoo maîtriser làmb am na si ñoo xamante ni aka ñoo xam mbër yi tey ñoom war nañ mën a bind commentaire ni Gris Bordeaux lii la war a yokk Gris Bordeaux lii la war a wàññi wala boog ki nga xamante ni moom moo di Zarko lii la war a yokk Zarko lii la war a éviter Zarko lii la war a wàññi ndax ñoom ñi it xam nañu seen mbër yi bu baax def ko ci Talfa def ko ci Pokala def ko ci mbër yi nga xamante ni tey war nañu face à face pour dëgmal le 15 janvier bi ñu dëgmal incha allah kon ñoom bu ñu ko xamee rek bu ñu ko mënee nañu ko bind en commentaire waaw ñu waxtaanee ko ndax ñun ak ñoom ñoo bokk direct bi de waaw ñun ak ñoom ñoo bokk direct bi kon dañ leen di jaajëfalaat te di leen xaar ci loolu. ndeysaan mi ngi noonu am na solo yéen ñi nga xamante ne yéen ñi bàyyi xel fii si Bprod Media Pokola mi ngi dugg na si biir léegi waaye ki nga xamante ne moo di Talfa dugg